أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla bépp rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee ñu ñëwaat suñu émission bi al assamadu ñu ñëw rek di nasiha ak mbokk jullit yi su ko defee rek xam naa dañuy ñëw si ay mbir ya nga xamante ne ay mbir yu am solo la mooy mbir ya nga xamante ne day tax nit ki mën a dugg àjjana waaw si yooyu lañ ñëw mooy jëf yi nga xamante ne soo ko defee rek dalay tàbbil àjjana incha allah waaye nag ñu bëgg a nit ki tamit di bàyyi xel boppam waaw di xalaat di gëstu parce que am na benn borom xam-xam bu wax ne baadu naasi yamtalikuuna ruusan mu ne laa yastafiidu minha siwal xalaaqiin mu ne am na ñenn si nit ñi ña nga xamante ne ñoom seen bopp duñ ko jëriñoo ñoom duñ jëriñoo seen bopp mu ne laa yastafiidu mu ne ñoom duñ jëriñoo seen bopp lu dul lan al xalaaqiina lu dul coiffeur rek ay jëriñoo seen bopp mooy lan mooy nit ki day ñëw wala dem pour watu dem si coiffeur gis ko fay ko xaalis coiffeur bi wat ko waaw kooku kenn rek moom bu jëriñoo si moom mooy lan mooy coiffeur bi waaye bopp yàlla da ko def ngir nit ki def si xel pour nit ki mën a di xalaat di bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala di xalaat ay mbir pour lan pour mën ko teg si yoonu siraatal mustaqim waaye am na ña nga xamante ne duñ jëriñu seen bopp dara waaw jëriñu seen bopp dara su ko defee rek ñuy bàyyi xel loolu incha allah waaw yàlla dañuy teg si kaw suuf ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun loolu yëpp ngir lan ngir ëllëg yowmal qiyaam moo tax nit ki dafa war a di bàyyi xel boppam waaw di bàyyi xel boppam waaye nag di jëfi bàyyi ma kooku de xam ne kooku de xalaatul ëllëg yowmal qiyaam ñu bëgg nag ñëw si lan mooy jëf yi nga xamante ne soo ko defee rek da lay dugal àjjana ñu bëgg a ñëw si jëf ji si xam naa ne ñaari dars lañ koy def incha allah bi njëkk mooy lan mooy talabul ilm mooy jàng xam-xam ñaareel bi mooy lan mooy alxajjul mabruur ñetteel bi mooy lan mooy binaawul masjid ñeenteel bi ayatul kursi juróomeel bi mooy ban mooy alfajr wala asr juróom benneel mooy asmaullahi juróom ñaareel mooy leen taatul rasul juróom ñetteel mooy leen azzahabu lil masjid yooyu leen bëgg a ñëw incha allah fare fàcce kax mbokk jullit yi amma suñ ñëwee yeneen ñi des incha allah ñu indi ko waaye nag bii njëkk mooy ban mooy talabul ilm mooy sàkku xam-xam parce que yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salaka tariqan yaltamisu fiihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal janna mu ne yon sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xamante ne soobu na dem si yoonu xam-xam mu ne yàlla dina la yombalal la nga xamante ne mooy yoonu àjjana waaw yàlla dina la yombalal la nga xamante ne mooy yoonu àjjana parce que lu tax xam nga xam-xam mooy tax nit ki xam naka lay jaamoo yàlla subhanahu wa taala xam-xam mooy tax nit ki si juumee julli dina xam naka lay rectifier ay julleem waaw xam-xam mooy tax nga mën a xam yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla laata na koy jaamu da nga war a dem jàngi ba pare doog kaa jaamu parce que soo xamul yàlla doo ko mën jaamu mu ne ñaar bi mooy ban mu ne alxajjul mabruun mooy lan mooy aj bunu nangu mu ne laysa lahu jazaun ilal janna moom payorom lenn rek la mooy lan mooy dem àjjana aj bu yàlla nangu payorom lenn rek la mooy dem àjjana ñu ñëw si ñetteel bi mooy ban mooy binaawul masjid mooy tabax jàkk am na ñu bëri dañuy yittewoo di tabax seen kër rek di tabax ay étage R+1 R+2 di tabax ay immeuble lu neex ñu nekk si rek waaye nag seen koñ jàkk ju jàkk sa amuñu ko waaw ñoom seen bopp rek ñoom lijjantuñu leneen waaw moo tax tabax jàkk am solo lool yow soo mënul tabax sax fexeel ba bokk si ñi nga xamante ne dañuy génne as tuuti si seen alal di ko dépenser si wàllu di ko dugal si jàkk ji pour jàkk ji mën a jëm kanam waaw soo mënee joxe suuf joxewal suuf pour lan pour ñu mën see tabax soo amee njëgu suuf jëndal suuf si place bi joxe ko
koñ bi ñëw cotiser wala kenn benn bonne volonté ñëw génnee xaalisam tabax ko mu jug parce que lu tax parce que yoon la bu yomb pour yóbbu nit ki àjjana waaw parce que moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man bana masjidan bana lahu baytan fil janna mu ne képp koo xamante ne tabax na yàlla jàkk rek mu ne yàlla dina la tabaxal sa kër si àjjana ama yàlla dafa bàyyi kër yëpp bàyyi palais bàyyi R+1 bàyyi immeuble yi bàyyi lépp moom yàlla subhanahu wa taala ne leen rek mooy këram mooy lan mooy jàkk waaw wa annal masajida lillahi fala tad'u mahallahi ahada waaw moom yàlla benn néeg rek am mooy lan mooy jàkk kon su ko defee ñu bàyyi si xel mbokk yi beneen bi mooy lan mooy ayatul kursiyu mooy jànga la nga xamante ne mooy ayatul kursiyu waaw boobu tamit day tax nit ki mën a dugg la nga xamante ne mooy àjjana parce que yon sallallahu alayhi wa sallam moo ne man qara'a ayatal kursi fi duburil kulli salatin maktubatin lam yamnahu min duxulil jannati illa ay yamutu mu ne képp koo xamante ne jàng na ayatal kursi yu yéen salaa salaam fii duburi kulli salaatin si soo jullee ba sëlmal su julli lan julli farata na julli soo julli ba sëlmal rek mu ne na jàng ayatal kursi yi rek yéen salaa salaam nee kenn maru laa tere dugg àjjana loolu la moo tax lu dul rek na faatu mooy lay tere dugg àjjana beneen bi mooy lan mooy alfajru wal asru mooy ñaari mbir yoo xam ñaari julli yoo xamante ne yu naxaree julli la dem julli ki si mbooloo bi ñaari yooyu yu naxari la mooy lan julli fajar ak julli asr xam nga julli fajar dafa ànd ak yi mbir parce que yow da ngay bëgg jug fajar ni mu mel fajar ni mu méttee na tëdd bu guddi war a jug pour dem julli ci fajar coono bi nekkoon sa yaram yëpp suba si coono bi kurti dem liggéey dugg fii génn ñëw tëdd war a jug fajar pour lan pour dem wuyu ji yàlla subhanahu wa taala dem julli ji fajar ñi nga mën bëriwul de waaw am na ñoo xamante ne yàlla nag da leen dimbali si wàllu boobu am ñoom yàlla da leen nattoo la nga xamante ne mooy fajar waaye képp koo xamante ne yàlla nattu na la wala xañ na la fajar rek yow xañ na sa bopp yu xewal bu bëri moo la del ñaan yàlla rek pour mën a jug fajar mu ne ñaar yooyu julli fajar ak julli asri parce que julli asri day fekk mooy takkusaan day fekk na jóge si liggéey wàcc ñëw sonn doo ko tal da ngay ñëw rek am na ñoo xam ne si ñëwee dañuy ñëw rek tëdd waaw ëllëg ñu ñëw jublu yàlla subhanahu wa taala waaye déedéet dañuy ñëw rek tëdd moo tax ñaar yooyu ñoo gën a jafe julli moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam nee na man salla bardayni daxalal janna nee na képp ku julli ñaari julli yii mooy julli fajar ak julli takkusaan mu ne da ngay dugg àjjana beneen bi mooy lan mooy asmaullah mooy turu yàlla moom turu yàlla ay turam bëri na arrahman turu yàlla la arrahimu turu yàlla la yooyu yëpp ay turu yàlla allahu turu yàlla la yooyu yëpp waaye nag yàlla subhanahu wa taala am na ay tur yoo xamante ne képp ku ko wattu rek da ngay dugg àjjana moo tax mu ne moom yéen sallallahu alayhi wasallam mu ne inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mu ne man ahsaha daxalal janna mu ne képp mu ne yàlla am na 99 tour mu ne képp koo xamante ne wattu la ko rek da ngay dugg àjjana moo tax par yàlla dimbale ñu si Sénégal am ay kilifa diine yoo xamante ne yàlla dimbale ñu ban jël tur yàlla yëpp dugal ko seen téere yi moo tax képp koo xamante ne wattu la ko rek da ngay am la nga xamante ne mooy payoor waaw da ngay am sa àjjana parce que lu tax soo demee si tey si Seydi Hadji Malick noonu la ko doxalee soo demee si Serigne Touba tamit noonu la koy doxalee soo demee si Mame Baye Niass soo demee si keneen ak keneen ñoom ñëpp fexe neen ba jël turu yàlla yi duul ko seen taalibe wattu ko moo tax yenn salaasam nee na yàlla am na ay tur 99 tur yoo xamante ne képp ku ko wattu rek da ngay dugg àjjana beneen bi mooy lan mooy taatu rasul mooy topp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yenn salaasam moo ne man ataani daxalal janna mu ne képp koo xamante ne topp na ma rek man yéen salaa salaam da ngay dugg àjjana waaw parce que xam nga yàlla subhanahu wa taala moo wax ne waman yuti illaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha anhaaru xaalidina fiha
moom yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ne toppa na ma man yàlla toppa sama ndaw bi mu ne dinaa leen dugal si àjjana yoo xamante ne day daw si suufam ay dex waaye nag foofu ngay sax de xaalidiina fiihaa si biir àjjana boobu ngay sax waaw moo tax képp koo xam ne toppa na yonent sallallahu alayhi wasallam rek dafa mel ni ne toppa na yàlla waaw képp ku topp yonent sallallahu alayhi wasallam toppa na yàlla waaye képp ku topp yàlla bàyyi yonent sallallahu alayhi wasallam rek yow su boobaa sa àjjana da nga koy xoolaat parce que lu tax parce que toppoo ndigalu yàlla subhanahu wa taala yàlla moo nañ toppa yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ñu toppa ko nekkul nag mooy la lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam indi waaw wa ma ataakumu rasul fa xuzuhu wa ma naha ankum fantahu lépp loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wasallam indi na ko rek na jàpp ko lépp lu mu tere na bàyyi ko loolu mooy toppa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag doone yàlla lay topp rek bàyyi sunna yonent sallallahu alayhi wasallam déedéet soo ko defee rek am punition wala da nga war a toppa yàlla toppa yonentem bi sallallahu alayhi wasallam parce que yàlla rek mënoo ko toppa bàyyi yonent bi déedéet du ma nekk kon yàlla du la nangul dara xam nga lu tax parce que julli liqaam bi nii liqaam nekkul si alxuraanul karim julli liqaam bi nii liqaam nekkul si alxuraanul karim ñetti raka wala ñaari raka yooyu yëpp nekkul si alxuraanul karim loolu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam liqaam nekkul si alxuraanul karim moo tax soo toppee yàlla rek il faut nga topp nga xamante ne mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam beneen bi mooy ban mooy zahabu lil masjid mooy dox dem si jàkka mbir bu am solo la mbokk yi waaw na jug dem si jàkk mbir bu am solo la tànk boo yëkkati rek ay daraja la sa da lay jéggal tamit ay baakaar waaw ñu xamee ko loolu nag waaw dem jàkk am na solo lool mbokk yi moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sax am na xemmem naa woon sax heure julli jot moo wax Bilaal mu nodda bu nodda ma jël kenn jiital ko dem xooli ñi nga xamante ne ñëw ñu si julli mbooloo bi ma taal seen kër waaw parce que yàlla moo ne warka'u ma'a raaki'iin moo tax julli mbooloo lu am solo la mbokk yi waaw lu am solo la kon su ko defee rek moo tax jug dem si jàkk mbir bu am solo la moo di yéen sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo leen gis ñi bëri tàngal si jàkk rek jàppale ne kooku di jullit la waaw man leen seet ne kooku jullit la waaw yéen sallallahu alayhi wasallam wax ne ne man xadaay ilal masjidi aw raaxa mu ne képp koo xamante ne moo ngi xëy di gontu si di dem jàkk di xëy di dem gontu di dem si jàkk rek mu ne addallahu lahu fil jannati nusulan kullama xada aw raaxa mu ne yàlla dina la waajal dina la préparel nga xamante ne mooy àjjana mu doon sa wàccuwaay si lan sababu xëy bi ak gontu bi kon su ko defee rek ñu xam loolu ñu bàyyi xel loolu bu baax mbokk yi di ñaan yàlla tamit yàlla subhaanahu wa taala xiir ñu si boppam waaw yàlla subhaanahu wa taala xiir ñu si boppam su ko defee dina ñaan mbokk yi ñu gën a abonné si chaîne bi su ko defee rek dinañ ñëwaat incha allah si yeneen dars yi yeggali la nga xamante ne mooy leçon bi su ko defee ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu